ñaari gàccee ngi ci. ban ak ban. gàcce bu njëkk bi mooy ki jiite réew mi tey. président Macky Sall. foofu ñu doon réglé mbir mi démb moom ci boppam ci banque boobu la toogoon. ñu koy xeex. te booba dañoo tooñ président Macky Sall. xeex ko te ndax lam doon bëgg mooy Karim Wade mii nañ ko woo déglu ko. waa libéraux yëpp jàpp Macky Sall lu nañu yekk ko. xeex ko ba Macky Sall génn assemblée nationale ber daaray boppam yàlla jàppale ko nit ñi jàppale ko xeex la ko merle ko te libéraux yi ñoo ko doon xeex de. du kenn ak ñoom. loolu kay yàggul donc 2008 rek la yàggul. 2008 xaw ma. waaw 2008 bi Macky Sall nekkee président assemblée. merci wax ne nañu woo Karim Wade. waaw la ko dal lépp ba tey mu nekk président nee nañ ci loolu la jógee. la ko dal lépp libéraux yi ko yónni. waaw te moom ci libéraux yi la bokkoon. ñu wëlbati ko xeex ko ba président Macky Sall am jom yi xam ne lii du yoon te sax toog na lu yàgg ci assemblée bi waxul ñaan dana démissionné du bàyyi day bàyyi. ba bàyyi jotee mu dem Mermoz toog fa jàpp njàmbaram. dugg ci àll bi nit ñi yërëm ko xeex la ko mu gañe. ñooña tey ñoo wëlbatikuwaat. libéraux yooyu ñoo wëlbatikuwaat tey dem ànd ak ñi ànd ak Macky Sall pour yóbbu réew mi fii. waa léegi lu xew. cela veut dire que kon xeex ba doon xeex Macky Sall démb du dëgg ci ñoom wala bii du dëgg ci ñoom. Cheikh Omar Foutiyou dafa wax ne. nit ki bu la xasee. ba nga mer. nga teg ci ñaari fan mu tagg la. nee na ñaar yëpp. teyal ci mbiram. teyal ci mbiram te waaye nag nee na nga woo ko ba mu ñëw nga ne ko ñaar yi nga wax bu ciy dëgg. c'est-à-dire que loolu bu ciy dëgg. tey jii bu libéraux yi mënee dem booloo. dem bay bootuwaat ci gannaaw Macky Sall. ak aw ñoñam. simplement pour def ay je ne sais pas changer ay kii. bàyyiloo waat ko askan wi. waaw wonloo waat ko ginnaaw. waaw askan wi nga xam ne 2008 tey ba muy woo Karim Wade di am jafe-jafe ak Ablaye Wade bay bàyyi. askan woowu ñoo ko merle woon. waaw bàyyi fi gor ñëpp tungoom ko fal ko moom. waaw bàyyi waa libéraux yi. waaw askan woowu tey bàyyi nañ leen mu ànd ak ña ko doon xeex tey. waaw léegi nag pour ñooñu jàppale ko ci pour bëgg-bëgg boobu mën a jàll. tey bu intérêt taxawaatee mu àndaat ak ñoom won ginnaaw askan wi. waaw xam nga loolu lu muy firi. nañ fexe nag ba am jom nañ topp seen logique de ñoom. commission d'enquête bii ñu ne samp nañ ko ndax dañoo bëgg ñu leer ba yokk yi nan dem buñ taxaw de. nan dem ba ca conseil constitutionnel déglu ji leen. ndax askan waa ngi leen di déglu. dëgg la ñoom ñoo ko wax de man waxuma ko. waaw ñoom ñoo ne dañoo créer une commission d'enquête au niveau de l'Assemblée nationale simplement pour mu dem enquêter les magistrats xool ba xam corruption bi am na wala déet bu ñu arrêté nag. nan dem de.